nañuy fàttalante saa su ne ak a soññante ak a ñaaxante ndax day lu munta ñàkk ci ay jullit fii nu toll ni nag dafa gën a war seytaane mi ngi ñuy waaj a gañe bokk yi dara gënuta nekk fitna xàjjalikook jullit yi te seetlu nanu ne bés bu set ñi ngi daw jëm ca ñii di xëcc jëmale fee ñee di xëcc jëmale fële ñuy waxante yu ñaaw kenn ku ne jàpp ne moo nekk ci dëgg ku ne di dëkkal moroomam ci kéefër mel ne dañoo bokkul benn buur bu ñuy jaamu mel ne dañoo bokkut ku ñuy topp muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam segam ab perméable dong ku ko doxale woon sa digganteeg dara dootoo ko gis kon war ngaa maandu ci xolub jàmbur ba doo dàq ak ngëmam yàlla segam tamit mënoo xam lépp loo gis te mu jaaxal la boole ko ca la nga xamut te maandu te boo defee sa yitte ci jéem a matale li la sa borom digal te kenn du la ko defal doo tallu sa morom matalewut te kenn du fay kenn jëfi jàmbur bokk yi léegi kenn gëmatut la mu gëm walla ka mu gëm rekk yam ca waaye day dingat ak a doyadal la moroomam gëm walla ka moroomam gëm kenn ku ne jàpp ne la mu nekk mooy li wér moroomam dafa juum kenn ku ne di yëkkati ka mu gëm di ci gaaruwaale moroomam ca ka mu gëm te wax nan ba tàyyi ne koo xeebal bosam mu xeebal la sa bos mu daldi jur ak noonoo aku xàjjali ko léegi nit ñi dañoo maandootut duñu lijjanti seen mbiri bopp dañuy luññutu mbiri jàmbur di wax lu seenu yoon nekkut di dugg ci lu seenu yoon nekkut di nettali yu ñu xamul dara di wax lu leen leerul te lii réeral nañ ci ay nit yàq ci ay diggante noona la ci ay bokk yi nit ñi léegi dañuy waxtaane gàkk-gàkk yi jàmbur mel ne dañoo set ñoom ci seen bopp di waxtaane sikki jàmbur mel ne dañoo mat di awtee bàkkaarub jàmbur mel ne dañoo sax ci neex yàlla ñoom seen bopp te leeru leen ba xam yàlla jéggal na ko walla déet te kenn ku ne boo lëñbatee sa mbiri bopp da nga ca gis lu la ka ngay sikkal tane kenn matut mbokk yi seetlu nanu ne alali àdduna mi ngi yàq pas-pasi nit ñi koo ko tuur man koo defloo ab sofaan man koo teqale ki bokkam koo ko tuur man koo waxloo lu la neex koo ko tuur mu defal la sa bëgg du ca seen mu neex yàlla walla mu naqari ko koo ko tuur mu bàyyi lum la jàppaloon dootu gis sa sikk loo nekk mu layal ko mbokk yi seetlu nanu ne bëgg àdduna ak darajey àdduna mi ngi yóbbe ñenn ñi ñuy dugal ci diine ji lu ci bokkul ñu topp seen bakkan di doxe nam leen neexe wut ñu leen koy layalal poñetum àdduna gëlëmal leen ba ñu wàcc yoonu dëgg gisatuñu lu du taarub àdduna ak yi bànneexam ñu nuur ci ba gu leen ciy jéem a génne sax ñu jàpp ne da nga leen a bañ walla nga añaane leen waaye ku ci dëgër bopp waxtu wam lay leere ne danga réer dëpp day wees nit ñi àdduna rekk a leen yitteel léegi moom la ñuy sàkku waxtu wu ne ku ko am moom la ñuy daw wuti moom la ñuy aj ca kaw moom la ñuy def mu gën fi bokk yi àdduna lum la nuru lu yàgg xam leen ne lu gàtt la lum la nuru lu màgg walla lu am solo xam leen ne lu xeebu la àdduna kërug jarwaay rekk la dañu fi romb rekk jàll fa ñu jëm nag mooy kërug dëgg ga muy àllaaxira ndax fa la ñuy sax dootuñu fa jóg ba faw kon fooy romb rekk bu mu la tax a fàtte fa nga jëm moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ibnu umar radiyallahu anhu ne ko kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabilin àdduna si na nga ko jàppe ne barab booy tukki rekk romb ko la waaye bu ko def sa yitte ndaxu ñàkk soloom sallallahu alayhi wa sallam ànd nag ñenn ci saxaaba yi radiyallahu anhum di dox ba romb ab gàtt bu medd mu ne leen
atarawna anna hadihi hayyinatun ala saaxibiha fa walladi nafsi biyadihi addunya ahwanu ala allahi min hadihi ala saaxibiha walaw kaanat addunya tazinu inda allahi janaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha qatratan abadan. mu ne xanaa gis ngeen ne gàtt bu medd bii de amatut solo ci ki ko moomoon. ñu ne ko waaw ndax moo tax mu sànni ko. sallallahu alayhi wa sallam ne leen waat na ci yàlla ne àdduna si ni mu ñàkke solo fa yàlla moo raw ni gàtt bi ñàkke solo ci boroomam ba mu sànni ko fii. daat cee teg ne àdduna ku ko peese woon ak laafu yoo dong dong ñu tolloo kon yéefar yi duñ ci mos ak doq. kon loo fi am lu mu lew lew ab nattu la. moo tax subhanahu wa taala wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim. seen alal yi ak seen njaboot yi ngeen di ëpplante fitna rekk la leen di jural. ndax alal ji def na seet ëllëg nu mu dugge ci say loxo ak noo ko jëfandikoo. njaboot gi tamit ndax li la yàlla wax sa digganteeg ñoom matale nga ko. moo tax ñuy wax naan doom mën naa tàbbal waajuram sawara ni mu ko mën a tàbbale aljana. mbokk yi sunu boroom subhanahu wa taala nee nanu kon fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxarur. lu nu saytaane taaralal adduna lum nu ko jàpp ndalal nanu xam ne ay pexe rekk la buñ ci waru mukk. wa ma alxayaatu dunya illa mataaul xurur. léppam ay war la ndax dara saxu fi. kon bu nu ko yittewoo mbokk yi li ëpp ci nit ñi seen àdduna soxal na leen lool ba ñu fàtte seen alaxira. seen waxtu yépp ñu sànk ko ci wut alal, ci fàggu compte yu duuf ak bénéfice yu rëy, te duñu xalaat mukk ci nan la alal jooj yi tàbbee ci seeni loxo, bénéfice boobu num leen dikkale ak nan lañ ko jëfandikoo. ñuy xalaat guddeeg bëccëg sama marchandise mi nu may def ba jaay ko, nu may def ba jëndaan maneen, nu may def ba am ci bénéfice bu rëy, nan lay def ba duma ci perte. mel ne loolu rekk a tax yàlla bind leen. jéemu ñoo xalaat, jéemu ñoo xool mukk ci wenn waxtu nu ñuy def ba àgg ci yàlla, nu ñuy def ba làq ngërëmam, nu ñuy def ba sax ci bëggam, nu ñuy def ba du leen jéppi. ñu néew lool ci borom alal yi ngay gis ñuy xalaat ak a tege ci yoon wu ñuy fàggoo lu lew, muy dëggal li sallallahu alayhi wa sallam wax ne doomu aadama bi wuy màggat faw mu màggataale ñaar yi, muy xër ak gudd mébét. boo dee setantal da ngay gis ne dafa mel ne ñu bari dañoo jàpp ne àdduna tax ñu bind leen, mel ne dañoo jàpp ne dañuy dund rekk di wéy, boole ca jort ne kenn du leen laaj mukk li ñu nekkee fii. bokk yi, ndax nit ki liy mébétam lépp alal ak dajale poñetum àdduna mën na ko koo may? bu fekkoon noonu la mbir yi demee kon nit ñépp aljana lañuy dund fii ci àdduna. bu fekkoon alal rekk mooy tax a am texeg àdduna kon borom alal ji du jàbban mukk tawat ni ko ku ñàkk ki di jàmbate, du am mukk aw tiis ci xolam walla naqar ni ko ku ñàkk ki di amee. nit ñi dañuy xool ku àdduna wuyu si am alal lool ñu di ko ñee ak a bëgg a mel ne moom, te duñu xalaat mukk ci nan la ko àdduna wuyusee, nu mu amee alalam, lew na walla lewut, nu ko àdduna sonale, lu mu koy xañ alaxira, ndax kuy texe la walla kuy texee di. bokk yi, ku àdduna doon sa yitte doo jóg di daw fu ne nga jëm fa, loo yóotu ba jot ca yóotu leneen, foo daw ba àgg fa bëgg ko weesu. ak ñàkk dal di taxaw sa kanam, waxtu wu nekk nga fas yéene du la dal mukk, mu yóbbe la coono nga fàtte ne li la yàlla bindal ci wërsëg faawu nga jot ci, dara mën la ko xañ. waaye mënoo fexe tamit ba mu ñëw te waxtoom jotut. ku alaxira doon yitteem nag yàlla dina ko jox alaxira te àdduna dina ko wuyu si te du ci sonn. kon nanu def sunu yitte ci alaxira ndax mooy sax